بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه مبوكي ديك بن لين ديغون دي نان لين انديل لي ني تودي اذكار الصباح والمساء موي خيتو ذكر ييغا خا مني يونتبي صلى الله عليه وسلم موكو جوخي غانا جوليت بو نيك ورنا غور غور بو خيه ديف كو بن يون مانا بو خيه جانغ لين waye bu ngone tamit mu jang len mo melne bo julle suba ba nopi nga jang ko bam jeex bo julle timis ba nopi jang ko bam jeex bu la neex nga jang ko ge mom nak luma ta japp la ndax ay ñaan la yu am solo yo xamne xamna jot gi duñu may ñuy andi ngeeneeli waye yu ci bari ay muslay la yo xamne boko defé insha allah rabbi da nga mucc ci lepp lo xamne luy lore la mo xam luy bayiko ci dooma adama la wala luy bayiko ci rabu alla la wala bok luy bayiko ci daba ju mana don wala bok muy luy bayiko ci xetu jinne yak shaytané yi talo buñ ko waxe ñu war ko gëm ndax kiko wax mu yonnante bi alayhi salatu wassalam yalla da ko garantie ne lepp lu mu wax rek lu wër la du waxe bakkan ñi nga xamne ay sahaba lañu won ak ay tabi'ina ñom ñi nga xamne da nañ ko jarabu manam da nañ ko def da nañ setlu ne dara ci xéet yi loré ba ci jité jité ak jaan ak yuko nuru wala xéetu liggéey ak njabar ak yépp da nañ sétlu né bañ ko respecté ba légui dara musul leen dal ci yu mel nona bal amna ci ño xamné sax da nañ ko jang ba nopi def lo xamné dañuy def né li kat xana karama la wala mu'jisa la fekk la leen ko may moy dañoo aaru kon nak nañ ko bayyi xel waxe yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom lañu wara jital ci lepp ginnaw alquran buñ noppé nak lu bax luñu def ñu dokay def kon mo nek ni ñu jang ko da ngay tambalé a'udhu billahi minash shaytanir rajim bo noppé nga def ayatul kursi ben yoon ni allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum bu jexé nga def qul huwallahu yett yoon bu jexé nga def qul a'udhu birabbil falaq yett yoon bu jexé nga def qul a'udhu birabbin nas yett yoon sar yoyu ben bu ci nek nak day andak bismillahir rahmanir rahim bu jexé nga def la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga def ko fukki yon bo noppé nga defat ko témér yon dang koy def fukki yon bo noppé nga do koy defat témér yon yi nak moy bu fekké da nga xey suba ci ngone gi tamit bo amé jot man nga ko defat témér insha allah rabbi bo nopé nga tek ca subhanallahi wa bihamdihi témér yon bo nopé nga tek ca astaghfirullah wa atubu ilayhi témér yon mom toub la subhanallahi wa bihamdi geñu wax yonent bi néna képp ku xey def ko témér yon bis bi amul kenn ku la mëna ëppalé tuyaaba xana ko xamné dala ja ëppalé dara ja ëpp pastef rek insha allah bo nopé ci astaghfirullah wa atubu ilayhi gi témér yon lo ci tek dañ ci tek subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi mom yetti yon nga koy wax mom nak bo xeye suba rek lay don kon ngon gi do ko jang wala bok bu la nexe nga jang ko way dal suba gi rek la bo nopé nga tek ci bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim ñetti yoon momit mom waxon nañ leena yoonte bi neena ku xey wax ko ñetti yoon ngon nga wax ko ñetti yoon dara munu la lor dara du la lor insha allah bo no pe nga tekya a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa lu am solo lo momit yu ci bari ci bo demé ci matlabul fawsina ci bop ba señ bi andina ko ci ak lu mel hisnu labrar na ci yu bari kon mom ñetti yoon nga koy def mom a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq bo ci noppé nga def raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula ñetti yoon di len baye xel limi nak limbi bo noppé nga tek ci hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim juroom yaari yoon bo noppé budé suba gi ñaan gi mé waja tuddu da am nuñ koy waxé budé suba gi am nuñ koy waxé budé ngon gi
ngeen bayyi ci xel bu de da nga net ci suba gi da ngay wax asbahna ala fitrati alislam wa ala kalimati alikhlas wa ala dini nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina ibrahim alayhi salam hanifan musliman wa ma kana min almushrikin bu fekke ci ngon gi la nak fi nga waxone asbahna da nga dangay yok am sayna rek manam da ngay dindi asbahna nga wax am sayna kon da nga nan am sayna ala fitratil islam rek nga kon ne li nga wax li ci dess lepp non la ñaan gi ci teggu momit bu de suba gi ni ko kay waxe asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dah wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dah rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'i al-kibri rabbi a'udhu bika min 'asabin fi an-nar wa 'asabin fi al-khabr amna ñuy bind min 'asabin nar wa 'asabin fi al-khabr bu fekke nak ngon gi la mom fi nga waxon asbahna wa asbaha da ngay bayyi lola da ngay wax am sayna wa amsal mulku lillah kon am sayna wa am sayyim wa amsal mulku lillah lolou ngay wax bo ñewé ba ci rabbi as'aluka fi nga waxon khayra ma fi hadha al-yawm dang koy bayyi wala bo xara ma jang ko rek ni ngi koy jang ci ngon nga degg ko dang nan am sayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-laylati wa khayra ma ba'daha وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عصاب في النار وعصاب في الخبر بي تاميت مومن نون لا بودي سوبغي داك نان اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النصور وإليك النصور نصور بودان تي غونغ نا داغي واخ اللهم بك أمسينا wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir yep ay tawhid yu wer la man nga nak suñ borom subhanahu wa ta'ala xeyna ma nga xey ci sa ngor gi ma nga sédé na yow kenn nga moy bati sédé yoyu yalla sa borom ma nga lay ñaan yiwu bis bi ma nek ak bis ya nek ci ginnaw talay muslu musiba bi nek ci bis bi bu fekke bis bi amna musiba ku ci nek man nak ma ci musal te musul ma musiba ya nek ci bis ba ca gennaw ay xetu ñaan la yu am solo lol bo nopé ci bobu boy andi wat bo nopé ci bobu da nga andi bi bu day suba gi rek nan allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata harshik wa malaikataka wa jami'a khalqik bi annaka anta allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduk wa rasuluk ñent yoon nga koy def mom buron ci ngon gi nak da nga nan allahumma inni amsaytu lo rek nga ca yok fa nga waxna inni asbahtu ci suba ga bu bude ngon gi da nga nan allahumma inni amsaytu lo rek lañu wote li jëf lepp non la ñent yoon la nak bo na be nga tek ci bi asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه واعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده برون سي غونغي نك داغي واخني ام سينا وامسل الملك لله رب العالمين اللهم اني اسالك خير هذه الليله فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها واعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها دونك جيغينال رك دي ديغ ني خام والو عرب موم دا نكو خام ني نكاي وخه باتاي nga tek ci li mbure ci suba gi nga ne allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakash shukru mbure ci ngone nga ne allahumma ma amsa bi min ni'matin او باحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر نون رك لا ماي سا بروم لپ لوما خي ام كو تي خيوال داي وور نما ني تي ولا بايكو اك نك سبب سي فو مانا جاري ماغ لا جي سانت ديلا درم بوري سي غون غاني لپ لوما غونتو ام كو رك
bono pe ngata ci bi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata 'aynin bono pe ngata ci bi allahumma 'afini fi badani allahumma 'afini fi sam'i اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عصاب الخبر لا إله إلا أنت بوب رك امنا ني وخني نيتي يون لا امنا ني وخني بن يون رك لا ني بنت لوجي ديف رك باخنا ان شاء الله ربي واي بوب لو ام صلا لا ماي سوني وروم نك ما جامال سما يارام جامال سما بيت سما غيسو كاي جامال سما نوب mangi seedane amul ben bur budul yow yalla yalla nga musal ci wedd yalla ak ak ñak tan musal ci mbogali bammel amul ben bur budul yow ne beggon nañ ko firi waye kon dañuy bañ mu gudd bo nopé nga tek ci bi allahumma inni as'aluka al'afwa wal 'afiyah fi ad-dunya wal akhirah allahumma inni as'aluka al'afwa wal 'afiyah fi dini ñaari yon la nak bo dege ma wax ko waxat ko rek bu defene dama ko baamu dedet da ngay ñëk waxna allahumma inni as'aluka al'afwa wal 'afiyah fi ad-dunya wal akhirah نبات اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي ممت بين يون رك لا بما واخ با جيخال تاوخما نانغام يون رك جابنا بين يون لا بونا بين غتك لي اللهم عالم الغيب والشهاده فاطر السماوات والارض رب كل شيء ومليكه اشهد ان لا اله الا انت اعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وان اقترف على نفسي سوءا او اجره الى مسلم بونا بين غتك اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا امنا ني نيت يون سوبو نيك امنا ني بن يون بونا بنغا تك اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت واعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اك ام صلو يونت بي نانا كخي واخكو تا لي مي فيني nga gem ko moy sa borom yow day yaay sama bour umul ben bour bour yow ya ma bind ma nek sab jam nga digma tekkuma bo defé lu bax ma fayla bo defé ab safan kat ma nga ja jilé dara ma ngi sédé né defal nga ma ay xéewal mala ci sante ma ngi sédé né defna la ay bakkar yu bari tay ñaan nga jéggal ma ndax xamna né kenn du jéggal ko du yow né na ku xey suba wax ko te gëm limi firi bo faato bala ngon sa aljana lérna ko ko waxé ci ngon gi te gëm ko bo faato bala ñu xéer suba aljana ngay fanané lo am solo la momit siw na lol bok na seigne touba indi ko ci yenn ci khasside yi bo nopé nga tek ci li allahumma inni a'udhu bika min al-hamm wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal amna ñoo xam nak waxinu arab bi dañ ko dul xam kon da ngay wax allahumma inni a'udhu bika min al-hamm wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal mom ben yon rek la fofu la yam su ko defé nga julli ci yonent bi nak fukki yon bu la nexe nga allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid bu la nexe nga allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sallim mom fukki yon nga koy def li dal moy sikari yonent bi joxe bo xeye def ko bo ngone nga def ko bul defene dafa gudd nak bam lay yem dedet xeyna ni makoy leralé mo ki rek waye fintu ni juroomi minute danaka man ko ko ci def bo julle suba inshallah amna application yo xane tamit comme neex man nako télécharger bo defé askaru sabah wal masa rek mu genn inshallah rabbi amna ay kayit yo xamne ñenn yenn ci jakkay dañ koy am nga xane mom xeyna boko photocopier wala nga wut kulo ko bindal lu yombo la la ci gëna gaaw ci jamono ji moy application yi xeyna bindum arab mi nak ñu bari man nañ ko baña ki waye dal ab julit warna def heure bu xeye jang ko bu ngone mu jang ko ndax dafa joge ci yoronte bi te moy werdu wi gëna woor wi nit ki def ndax yi ci dess yep xeyna man nañ ko wutal suñu bop wala ñu gor gor lu bi nak danaka man nañ ci yalla la joge na yoronte bi sallallahu alayhi wasallam du wax waxi bopam lu wax yalla ko wax ñu bari nak xamu ñu won sax ne li amna
dañ ko sagane lol kon ñu bayyi ci xel te gor gor lu ci te xamne choona yi ñi daj di fay xaaliss di dem ci ay khatim kat di dem ci ay nangam lol dafa metti xeyal jangali rek japp sa bop insha allah rabbi dara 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 munula lor insha allah bu ngone nga jang ko bala nga teud bul teud te jangoko bul yewuta jangoko nga bolé ko nak leneen lu bax lu meuna don ak fu meuna bayiko ta nek lu bax lu sari'a nang ko rek allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa alihi